قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام. الحمد لله الذي أكرم آل البيت الشريف بالنسب الطيب الطاهر وهباهم بالحسب الواضح الظاهر والصلاة والسلام على سيدنا محمد الآمر الناهي بقوله تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. أما بعد bokki jullit yi weer wi yépp ñu ngi ci doon fàttalante ci lu jëm ci ni sunu borom jàppe sang bu tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak nun itam nuñ ko war a jàppe. ñoo ngi ci doon waxtaane nu ñu war a bëgge sang bu tedd bi ak lan lañu jural mbëggeel googu. ñoo ngi ci doon waxtaane nuñ ko war di tagge ak nuñ war di fàttalee ay jaar-jaaram. ñoo ngi ci doon waxtaane nuñ war di jullee ci moom saa su nekk te borom bi subhanahu wa taala digal nu ko. bokki jullit yi tey ñu ngi fas yéene waxtaane li ëpp solo ci loolu mooy nuñ war a def ba roy gën ji bindeef sallallahu taala alayhi wa sallam, topp sunnaam di ko roy ci gépp anam. ndax borom bi subhanahu wa taala moo nu digal man yuti rasula faqad ataa Allah, ku topp yonent bi yàlla nga topp. kon topp yonent bi ndigal la farata la ci ñun, topp sunnaam. waaye roy ko ci jikkoom yu tedd yi. wa innaka la ala xuluqin azim la ko sunu boroom wax. kon mooy ki gën a tedd ay jikko, gën a baax, gën a woyof, gën a laabiir, gën a tabe, gën a rafet jikko ci anam goo mën a jël, gën a wekk doomu aadama ak ku mën a doon, gën a yërëm doomu aadama ak ku mën a doon, fonk doomu aadama ak ku mën a doon. kon mooy ki gën a jikko ci lu yàlla mës a bind. kon nag nanu ko roy ci suñuy jaamu yàlla ñu koy def na mu ko daan defe. nanu ko roy ci ay jëfam, jëfiin bu mu daan def nañ ko ci jéem a roy. waaye nanu ko roy ci jikkoom yu tedd yooyu, jéem a jikkoo jikkoom yu tedd yooyu. te loolu moo tax sunu borom dinu booleek ay jaamam yoo xam ne moo leen defaral boppam, digal leen lu nuy wan di ñu leeral sunna Seydina Muhammad jooju ba ñu mën koo roy ci gën jaa rafeti anam. looloo tax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul wax lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. yéene naa ci leeral, biral, fésal sunna Seydina Muhammad al Mustafa ba ñépp teg ci seen bët. kon moom ab jaam la bu ñu suñu borom defaral boole ko ci yërmandeem ngir mu ñuy dijjil di ñu leeral di ñu fésalal sunna Seydina Muhammad dinu ko fàttali ba du gën koo mën a roy ci gën jaa rafeti anam. te looloo tax mu wax ne wa sunnatahu insha rabbi ubayyinu. sunnaam si kat su soobee yàlla danaa ko fésal. te loolu ñépp teg nañ ci seen bët ndax moom ci lépp mooy ki gënoon a nuuru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko gën a roy ci jëfam, ci jikkoom, ci doxalinam, ba ci doxalin yi nga xam ne sax léeg-léeg ñun duñ ci bàyyi xel. moom la ci sang bu tedd bi daan defe rek noonu la ko daan defe. te ci loolu ci misaal Cheikh Mouhamadul Bachir
wax na ci téere Minanul Baaxil Xadim ne bis mas naa ñëw ci sëriñ bi am mbokkum taalibe bi mu ko yóbbante àddiyee ne ko joxal ma ko sëriñ bi mu def ko ci jibaam poosam bi mu ñëwee ci sëriñ bi dafa mel ni da koo tudd ne ko ana diw sëñ Basiiru xelam dem ci àddiyee jooju ko kooku joxoon mu jël loxo càmmooñam di ko génne ci poos bi mu ko defoon ndax moo ko gën a jubu waaye sëñ bi nee na da koo gëdd ne ko loxo càmmooñ deesu ko jëfandikoo ci anam bu mel noonu. kon ndey jooru ni ko sang bu tedd ba daan defee lu muy def loxo ndey jooram lay jëfandikoo ci lu baax lu muy def ci jëf yu baax yi ndey jooram la koy jëfandikoo loxo ndey jooram lay jëfandikoo. loolu sëriñ Basiiru nett li ne dafa bokk ci yar bi mu leen daan yar ci ñu nuru sang bu tedd bi ak topp sunnaam ci anam bu mu mën a doon. loolu itam misaal miñ ciy joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne jëpp jëf joo xam ne tàmbali wuñ ko bismillaahi du am barke. am bis sëriñ bi gis aw jën ci sàkket yi mu sàkketoon aw jën wu ci daanu mu bëgg ñu gasaat ko sampaat ko mu woo benn taalibe ne ko gasal fii sampaat jën wi taalibe bu ñëw rek ak pastéefam tàmbalee gas mu ne ko bàyyil demal woo keneen mu woo keneen kooko ñëw tàmbali gas mu ne ko bàyyil demal woo keneen kooko ñëw ne bismillah tàmbalee gas mu ne ko hakaza. ña fa nekkoon ñépp gis loolu te mel na ne ku ñu ko nettali loolu dana jeexital ci sa xol ba looy jëfati da nga wax bismillah. su dee taalub làmp la su dee fay làmp su dee dugg su dee génn su dee fab su dee teg lépp looy jëf rek lu mu nuru lu banaal da nga ci jëfandikoo bismillah ndax loolu mooy sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sunna nag jëf la jikko la waaye du aw tur rek woo xam ne danga naan man maay topp sunna man maay waa sunna. loolu aw tur la te wolof nee na tur mën naa wuyu borom waaye tur mën naa bañ a wuyu borom. kon aw tur moom yam ci amul solo li am solo mooy nekk nitu sunna ci jëf ci wax ci doxalin ci jikko. ndax kat li gën a nekk sunna ci jikko mooy jullit yi mujj ci sa làmmiñ ci sa ñaawu làmmiñ ci sa xas leen. léeg-léeg sax am na ñoo xam ne dañuy génne jullit ñi ci diine naan ay bokkaalekat lañ ay nangam lañ te loolu suñ borom moo ko xam. ñoom dañuy dem ba seeni moroom jullit sax di leen yóbbu sawara ak di leen génne ci diine ji moo leen gën a yitteel ka dugal ñu bokkul ci diine ji te nee nañ sunna lañuy topp. takat topp sunna moom mooy bépp jullit nga def ko ne sa mbokk wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. bépp jullit buy wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah dangaa war a rafet njort ci moom nangul ko jullitam bàyyee ko suñu borom mi ko sàkk. wuute yi am ci diine ñi gise nii borom xam-xam ñi gise nii di gise ne loolu waruñ ko amal solo ci di ko teg foo xam ne képp koo xam ne àndut ak man wala melut ni may defe wala gisewul ni ma gise wala déggewul ni ma dégg rek dama koy naan moom ab yéefar la wala ab bokkaalekat la wala nitu bidaa la. loolu bokkul ci roy sang bu tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam. jullit daal dafa war a amal njariñ mbokk jullitam rafet njort ci ñoom. te Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul suy wax ci matlabu shifaa yi wa aghrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma waj'al lahum fina hudan wa xayra wa kuffahum minna azan wa dayra. loolu rek lay junj mooy sunna sa gën a sell muy ñaan boromam fu mu toll di liggéeyal jullit ñi di leen amal njariñ. di ñaan boromam fu mu toll jullit ñi di jariñu ci moom te di mucc ci bépp lor bu mën a jóge ci moom. loolu nag
mooy ak njullit dëgg mooy topp sunna dëgg mooy roy sang bu tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla na nu yàlla defal ak dégg ak topp allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنك عفو رؤوف رحيم تحب العفو فاعف عنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين آمين. Daarul Himma mool yi ñu def yitte di mooli xasaayid yi ma taamu